billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalq sayidina muhammad sayidil awalina wal axirin wa ala alihi wa ashaabihi ridwanullahi taala alayhim wa ajmain mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu fi leen daan nuyoo fii ci Àll bi TV tey nag ñu dikk ak yéen ci seen naafila ci guddi fukkeel bi ak ñeent tey li leen indil seen naafila ci guddi fukkeel bi ak ñeent muy juróom-ñetti rakka bu nekk nga jàngi ca fatiha benn yoon isa jaa nasrullahi ba mu jeex juróom-ñaari yoon qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon te lii la leen indil seen naafila ci guddi fukkeel bi ak ñeent juróom-ñetti rakka bu nekk nga jàngi ca fatiha benn yoon isa jaa nasrullahi ba mu jeex juróom-ñaari yoon qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon soo paree foofu nga ñaan fa sa soxla ñaan fa njéggal loo fa ñaan yàlla subhanahu wa taala dina la ko jéggal dina la ko nangul insha allahu taala tey lii leen leen indil seen naafila ci guddi fukkeel bi ak ñeent ànd ci ak Àll bi TV assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu